liguey bi wa liguey mom dañuy sant rek serigne cheikh fall borom digal par yaram cheikh yalla fi yag deur ko ñaanal suñu borom bayiko fi ak suñu kanam bu baax sama dal mi non ngeen ndax jambaara mu kuñ dimbalé am fi mom wax deug yalla wa serigne bi mom ngi koy ñaan rek mo guddu fan ndax li bo xolé manam li bu fekke sax dañ la koy netali mëno ko sax gem mais fo nga téy gëna xam li dafa yéme man c'est la première fois sama fekk borom melni ci liguel serigne bi ci borom melni mais man xamone dama yëm trop duggal be genn be ay num koy wacce ci dex ak yoyep man dama xamone yé mo taxone sax may profito sax di ñew ci gaay di xolale bagage ara serigne bo xolé ay bagage sax mom dal téman la dal téman la téman la te ku roy ci mom rek di nga nango liguey di nga nango joxe sa doole di nga nango joxe sa alal di nga nango joxe sa lepp barke serigne cheikh fall di ko ñaanal mu yag lool teewel rek wa ndax bu fi yagge teewel rek mu ci lu ndariñ bur yalla yi nak ñu ngi ni fall amin amin jërëjëf ku nekk dal di ñaanal ñepp rek jërëjëf jajeuf fall wa serigne bass mbay ngi ni suñu jëwrin jëwrin bass momit ño nekkon ci arrosé bi waye momit jall na ci gal gi ñu dem wacc pour machine bi seen bass no gisee liguey bi xana sant borom digal rek diko gëreum lool di ñaan mu yag fi lool ñaanal mbokki talib yi ñu yag fi tewer am doole bi rek jubiti ak doole pos tax li am solo moy señ bi fu mu soxla rek ñu fekk ko fa wa lool rek la ni ñaan ak sa jërëjëf ñu jall tamit ci jili jili momit ci équipe plomberie bi la bokk momit ku jambar la wax deug yalla day japp ci liggey liggey wañ bi ha liggey wañ bi mu ngi ci sédel bi te bo ñëw ci liggey bi tamit wax deug yalla ñom ñoo yor wala hydraulique bi waaw señ jili do gisé liggey waaw jàng fi waaw ku bakk rek mu yag fi fi wa te wel fall ak sa jërëjëf waay jàng señ Moustapha yow it nak ya kaddu yi borom bi la yag fi rek amin sama gaay waaw seigne manal mbay fall yaram cheikh ay ci bismillah waaw fall ñi sant cheikh borom du rek fall de nga gaay mu duggal nañ ko ni baye ba dal jam mom di mom tawfiq la ngi tere fall yaram ñi ñaanal ñepp bal lepp gën fi liggey yalla ñepp bokk tawfiq ju baye xewlu sawon bawon fall ak sa wa li mom rek la baye yow tam ñu ngi lay sant la gëreum ndax gis na reportage yi gaay jot yeb ya ko utiliser donte gaay xamna ya gaaw ñu yeb baye ismaïla diop man mooy seen nongu loolu leen mooy wax rek ma def ko bu soobee yàlla waaw sëñ Cheikh Kebe mu bàyyi Amady Kebe xam naa moom mooy jëwni ni tout tànk yi nag moom ak ñoom Malawa ak ñoom Baraak ñoom Basak mooy seen jëwri nag ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ñun seen ay mag lañ waaye liggéey moom daanaka ñoom sax ñuy wan na ko ala re Cheikh ñu lay bëgge ak sa di siar gaa yëpp leen ñaanal jàmm ak tawfiq amin waay leen ñaanal nañ gën a mën a liggéey serigne bi yàgg fi yokk amin waay barke borom digal ndax li gën mbégte la fall tànnif la bu fi ñëwee nag fasal na ñu am yéene ñëw ñëpp di leen ñaanal nag fall sa borom bi sëriñ bi yàgg fi ñu yàgg fi ñun tamit yàgg koo liggéeyal barke borom digal amin jërëjëf waay xam naa nag wàcc ba ci kii bi day xaw a metti waaw waaye nag maam Cheikh Ibrahima Mengue moom mi nga xam yàlla def na mu ngi ci machine bi te ñun wàcc bi yomuñu maam noo leen gisee yéen ñu nekk ci kaw machine bi foofu machine bi daal nepp ci doole si Cheikh Ndigal Fall parce que ñu duggal nañ ko ba mën nañ lepp gaa yi jàpp ko dugg ci biir ndox mi coo jiwut parce que si Cheikh Fall ñu ngi sant rek li mu fiy def nag suñu borom may ko ci ndam barkeelal ko ba ñi ko fekkee ñëpp ku ci nekk dem ba koy nëtali say sët ak sa doole si Cheikh Fall baab góor ñu ñëw tamit fasal nañ leen ci lépp parce que si Cheikh Fall bu leen ñu fàtte yéen ñu nekk foofu bu leen ñu fàtte ñun fàttewul leen jërëjëf na Serigne Cheikh Ndigal Fall jërëjëf borom digal jërëjëf borom digal abrigada borom digal.